cey sëñ Tuba wa bibni masudin wa jaahim salam lil bala wa durrayn wa kalam ñaar fukki bismillah ak benn yooyu nga takkal ko ne sëñ Tuba nee na suñu borom ak ci mboolem yi sëñ Tuba tamit nee na ba tey bokk na ci njëriñu bismillah mi tam nekk ci téere bi ñuy wax Fathul Wahaabil Karim ci bismillah mi képp koo xam ne bind nga bismillahi rahmaani rahim fanweer yoon ak juróom 35 nga takk ko sa kër wala sa néeg seytaan du fa dugg jinne du fa dugg barke dana am ci yow sa alal ak sa liggéey te lor du ci am nee na ba tey boo ko takkee ci sa place bi ngay liggéey sa magasin incha allah sa bénéfice dana dolleeku te yàlla dana aar sa place boobu ci bëtu ñaankat yi ak woytooñkat yi te loolu dana la jot ba tey bokk na ci njëriñil bismillah rahmaani rahim te sëñ Tuubaa di ko wax ci Fathul Wahaabil Karim ne képp koo xam ne bind nga bismillah rahmaani rahim bis bu njëkk ci weeru muharram bis bu njëkk ci at mi nga bind ko téeméeri yoon ak fukk ak ñett nga takk ko sun borom dana la musal ci lépp lu ñaaw ak lépp lu sib yow ak sa njaboot sa giirug dund ba tey mu ne wa man katabaha mi'ata wa xasara wa arbaxan wa xamalaha mahaw xudiyat aajatahu wa rusiqal xaybatu fi xulubil jabaabirati wal muluk walam yadurruhu xalqun min xalqillaahi maa daamat mahahu wa xufisa fi ahlihi wa maalihi wa waladihi nee na képp koo xam ne bind nga bismillahi rahmaani bi 114 fois téeméer ak fukk ak ñeent nga takk ko sun borom dana faj sa aajo dana la wërsëgale respect ci xolub kàccoor yi ak xolub buur yi te kenn nag mënu laa lor ci mbindeef yàlla yi li fekk téere boobu mi ngi ak yow sun borom dana la wattu sa alal wattu say doom wattu sa njaboot mu ne képp koo xam ne bind nga ko téeméeri yoon ak benn ci feuille blanche nga suul ko ci sa tool nee na tool boobu dana naat dana meññ insha allah te suñu borom dana ko musal ci mbooleem yi yàqub tool njéeréer yeeg ak mbooleem gàkk-gàkk yi te it barke dana am ca mbay moomu loolu sëñ Tuubaa ko wax ci Fathul Wahaabil Karim fii bismillah rahmaani nee na wa man katabaha fii waraqatin baydaa alfa maratin wa xamalaha ala nafsihi yakunu muhaaban inda al a'daai wa mahbuban inda al ahbaab wa muxassasan wa mukraman bayna annaas wa fataha allahu alayhi abwaab al xayraat wa huwa fi amnin wa xaafiyatin daiman wa hada asraarun ajibatun wa xawaasun xariba sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bind nga bismillah rahmaani rahim 1000 fois junni yoon ci feuille blanche nga takk ko nee na say noon danañ la respect te it da nga nit ñu sëree yi nit ñu baax ñi danañ la bëgg te da nga nekk ku noble ku tedd koo xam ne da ngay nekk ku tedd ci biir nit ñi te suñu borom dana la ubbil abwaabal xayraat porte bonheur yëpp suñu borom dana la ko ubbil bunt yi yëpp suñu borom dana la ko ubbil te da nga nekk ci jàmm da nga nekk ci xaafiya ba faaw sëñ Tuubaa ne nag lii nag ay secret yu yéeme la ci bismillah rahmaani mi waaye nag ay njëriñ la yu tumuranke la ci bismillah rahmaani mi ba xattaa sax sëñ Tuubaa nee na bismillah rahmaani mi boo ko bindee 70 fois juróom-ñaar fukki yoon def ko ci càngaayal ab néew sëñ Tuubaa nee na néew boobu suñu borom dana ko musal suñu borom dana ko yombalal ton loolu sëñ Tuubaa di wax ci biir Fathul Wahaabil Karim wa man katabaha 70 maratan suma wadaha fi kafanil mayti xafisahu llahu taala min ataabil xabri wa saxala alayhi aljawaab bi suaali munkarin wa nakirin atta sax pêcheur nappkat bi napp sax rasaas yooyu ñu yor bu ci bindee bismillah rahmaani ñetti yoon sànni ko mbaal gi bismillah rahmaani bind ko ci def ko ci ñetti yoon sànni ko ci géej yi dañuy daw ñëw si ci mbaal dana am lu kawe njortam ci loolu muy def Sëriñ Tuubaa nee na képp ko xam ne da ngaa bëgg nekk ku ñu aimé koo xam ne ñëpp dañuy xeeme ku tedd ku ñu taral ku noobal am wàccuwaay ci buur yi ak attkat yi ak mbooleem nit ñi wala nga koo xam ne dafa bëgg a dugg ci buur yi ak attkat yi ngir maslaa ak ñoom nee na ki bëgg loolu na woor bisub alxamis bu demee ba dog jot mu dogee tàndarma ak suukar bu jullee timis ba pare mu jàng bismillahi rahmaani rahim 121 téeméer ñaar fukk ak benn boo ko jàngee lim ba bàggal nag mu saxoo nag jàng bismillahi rahmaani rahim du ko te lim bismillahi rahmaani rahim saxoo ko ba nelaw bu xëyee suba nag muy suba ak àjjuma bu jullee suba ba pare mu jàng bismillahi rahmaani rahim téeméer ak ñaar fukk ak benn 121 su paree nag bind bismillahi rahmaani rahim
ñaar fukki yoon ak benn yoo xam ne day fay tàqel la araf yi waaye Sëñ Tuubaa nee na su ma yuktabu bi saxfaraanin wa miskin wa ma in wirdin ala waraqin bil xurufil muqattaati ihda wa xisrin basmalata nee na da nga koy bind ci daaw joo xam ne saxfaraan ak misk ak maal ay jaxase mu doon daa nga bind ci bismillah mi ñaar fukki yoon ak benn da taqal la araf yi soo paree nag loolu nga bindoon nga wut cuuraay la ñuy wax alxuut jaaykatu cuuraay xam nañ ko nga cuuraay ci kayit woowu nga bind bismillah mi daal di koy takk nee na fa kullu man raahu ahabbahu xubban shadida képp ko rek dana la bëgg bëggal gu tar waaye Sëñ Tuubaa nee na wa minha anna ba al basmalati isa kutibat hakata mu di bind ba ihda wa xisrina maratan wa tuliyat alayha al basmalatu bi niyatin sadiqatin miata maratin wadaha fi maalihi zaadat barakatuhu wa nama gis nga Sëñ Tuubaa indi na bismillah mi njëriñ yel baat lettre par lettre Sëñ Tuubaa nee na baaw basmala gi rek baaw bismillah mi dongo baa gi rek nga bind ko ñaar fukki yoon ak benn ci aw kayit soo paree nga jàng ci bismillah mi téeméer yoon ci yére ju dëggu def ko sa alal nee na sa alal dana dolleeku sa alal dana barkeel gis nga sëñ bi indi na la bismillah léegi nag ñu la koy détaillé di tàmbalee fii baat par baat araf par araf mu wax la njëriñ ci ne wax la ci kanam tuuti Sëñ Tuubaa dana ñëw ak yow ci téere bi ci baaw bismillah mi lu muy tekki ak li muy firi ak junj yi ci nekk siin gi moom itam noonu ginnaaw bi mu indi nag njëriñ ci nekk nga xam da nga koy bind ñaar fukki yoon ak benn def ko ci sa alal ginnaaw ba nga ci jàngee bismillah mi téeméer yoon ci yéen ju dëggu def ko sa alal barkeel sa alal yokk waaye nee na wa minha ana man kataba lafsal jalalati ay ismallah fi inain nasifin mukarraran bi xasabi ma yasahu l inaa wa rassa bihi l masruha ixtaraqa seytaanu nee na boo jëlee bool nga bind ci bismillah rahmaani rahiim ba bool ba fees see kuy daanu rab wala kuy daanu jël nga jël wis ko nee na seytaane sa ko duggoon ba tax muy daanu rab seytaane so day lakk waaye Sëñ Tuubaa nee na bokk na wa man ladaqathu xaqrabun aw xayyatun yaktubul basma suma yaktubul ayata salaamun ala alamina muqattaatan suma yasrabu jaan matt ko na bind bismillah rahmaani rahiim benn yoon xet la araf yi bind salaam loolu saafara si jox ko ki nga xam ne ji wala ki nga xam ne jaan da ko màtt nee na su ko defee dana wér incha allah kon gis nga ci Fathul Wahaabil Karim Sëñ Tuubaa jàngal na fa ci bismillah mi ni ñuy liggéey jaan ak nu ñuy moccee ni ñuy saafaraa ko xam ne jiit du ko fett wa minha ana man kat rahmaan suma yaqulu miatan wa xamsiina maratan ya rahmaanu wa yanfaqu alayhi wa yaxmiluhu isa daxala ala sultaani aw ala zalimin jairin lam yadurruhu abadan Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bind nga arrahman léegi jóge na ci allah gi jóge na ci baa gi arrahman rek nee na képp koo xam ne bind nga ko téeméer yoon benn yoon arrahman rek benn yoon soo paree nga jàng yaa rahman téeméer yoon ak juróom fukk tifli ko ci rahman googu nga bind duggee ci buur wala ab tooñkat bu jeng daggee ci paaka bu dagg buñ la coree jaasi du dugg fesale noonu dugg maanaam takk Seydina Omar comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Fathul Wahaabil Karim bu tegaatee mbaxana mi mettit bi continuer nee na mu yéemu ci loolu daal di xool mbaxana mi ubbi ko gis ñu bind ci ab fooy ne ca ñu bind ci bismillahi rahmaani bi nga xam ne kon mettit boobu bismillahi googu ñu bind ci biir mbaxana mi nuñ koy turle mooy lan mooy ab jànq bu rafet lañuy jël sànne ko ci dex ki ngir gërëm loo niil kooku ngir gërëm loo rab yu nekk ci niil bi buñ ko deful nag niil gi du génn ndox duñu mën a bay Seydina Omar nga xam ne lii mi nga bokk ci aanatul jaahiliya daal di bind Seydina Omar leer lam ko tontu nag mooy lii bismillahi rahmaani rahim yaa niilu in kunta tajri bi xayri amrin
fala xaajata lana fiika wa ilaa fa ajir bi isnillahi taala yow dex gii di niin bu fekkee da ngay dox ginnaaw bi mu tuddee yàlla yow dex gii di niin bu fekkee da ngay dox ci ndigal suñ borom doxal bu fekkee nag doxoo ci ndigal nag amuñu aajo ci yow jox say dama ne nañ ko sànne ci niil ba bi ñu ko sànnee ndox ma bëbb ba léegi aada jooju dañ tur boobu dañ moom la Sëñ Tuubaa di wax ci raaye naan umin karamaat yi baxtul kitaabe ilaa nin tawafaqa sumal maahu midraara Sëñ Tuubaa neen fa batalat tilka ilaa yawmina hada bi barakati basmala nee na aada jooju ñu amoon nag di tuural dex gi at mu jot ngir ndox mën a bëbb nee na nag aada jooju ci la dañee ci barke bismillahi rahmaani rahim dafa tabax benn pale digal ñu bind ci buntu pale ba bismillahi rahmaani buntu bu féeteeg biti bi mu demee nag ba ne mooy yàlla sun borom yebal naa Moussa ngir mu ñëw woo ko jëme ko ci gëm yàlla nanguwul woo ko diir bu yàgg nanguwul bu mujj Moussa ne sun borom lu tax kii nga di ko muñal te man xaw ma ci moom aw yiw sun borom ne ko yow Moussa yaa nga xool ci wa in kaana kaafiran fallati kataba xalbihi min awali humrihi ila axiri kayfa laa yakunu aminan min xilaaki dunia wal axira Sëñ Tuubaa neen na ginnaaw bi nga déggee lii ki bind bismillahi rek ci buntu këram suñ borom musal ko ci alku donte ab yëfër la kon ki ko bind ci biir xol gis nga ñu ngi woon ak yéen ci Fathul Wahhab Karim ci njariñ yi Sëriñ Tuubaa di indi ci biir bismillahi rahmaani rahim bismillahi mi da nga xam ngëneel yi nekk ci bismillahi mi da nga xam njariñ yi nekk ci biir bismillahi rahmaani mi incha allah xasiida yi nga xamee ne Sëñ Tuubaa def na ko ca tënkee ko ci bismillahi rahmaani mi xasiida yooyu dañu koy indi nga xam ne mat na fukki xasiida ak juróom-ñeent wala ñaar fukki xasiida nga xam ne lu ci ne sëñ bi day jël bismillahi rahmaani mi tënkee ko day jël bismillahi rahmaani mi defar ci ak xasiida comme ni ma ko waxee léegi mën na ñaar fukki xasiida waaye am na yeneen xasiida yoo xam ne Sëñ Tuubaa sekkere bismillahi rahmaani mi la ci def mooy araf bu ci ne ci bismillahi mi da koy jël def ci tawasul ñaan ci sunu borom incha allah ñaari xeeti xasiida yépp danañ ci ñëw incha allah ci émission yi di ñëw mbokk yi mel na ne waxtu wi dab nañu kon nag ñu jox leen ndaje ci jataay bii di ñëw incha allah ñaan yàlla mu may nu fekk ko te rafet nu ko fekkee te def jàmm ci réew mi defal ñu jàmm biir defal ñu jàmm biti wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu